may joy la ngay wara joy amay domet am lu ndir dam mo gëna ñak joom aji ku ba taxo ko gën sax xol xol ñi lekku nanun nopi len ko ngi gisi sen bay wara nopi may ni amé père may ya gëna wa gisi dem maté de mé père ya nga ay xar de wa ma ci xari ma ram du len may ngon dira may de fi gi nga nento fi lay nek du joy hein way amul ngon am nañ ngogn ki mo la may ngogn lek der way billahi man dama am suma ben copain mo la bëggon bolé mou lay anel ngogn wa wa na ñew ngogn bëgg na ko ngogn bëgg na ko yaam jam ya gëna moy lol ya ci par ko ndé na nga antal may xolal ay 3 4 kam baxna way wañu entraînement yow bu nek entraînement da bu do xam jëñu galla defal 2 fois jour bi du repos kon do xam galaaj mo meunou de da la won gal na la wax lu nit mu sax ci galaaj xam nga no koy daane xam na mbon ngay xela do xadim bo xam nga no koy def hang mu daano lol kay hang lol kay yo meuna pe xol buy sax repeter ay ki xol repeter ni hang wa gis nga hang da kay def rek mu daano kon kay neex na ne yag na duma fa yagal supporter xam nga bala ge mo do fa tey ken wa man tamit duma ko tey ken bu ko tey ken dama bu yeungal geusam ñu dem yeungal geusam ñu dem bobu nak kene ko bax yeungal geusam ñu dem ki ki yeungal geusam wa gis nga ñu dem xol eh deglu yo no lo sa yeungal geusam ñu dem ayo rogi fulfulal mais yow mom yaangi mulmulal gis nga ni dana def tok sama keur japp sama ñam bëgg na li ni ci lo nek may ni rek mu na la de ma la ra ko mu tay mu la gisee damay gën di content cim sama geel mo rap doole wa mais mu laaj na chérie depuis 5 ans soir yi day fet tel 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 bo mon sax wëñ sax duma ko gis wëñ espace ni duma ko gis mais buñ paré chérie duma gis xaaliss yow nak yaangi yak débat bi yaangi dég ndax yow woté wo grand théâtre woté wo sorano woté wo estade luddul ci salle yam yoyu ni yow tamit sa tiké ñoo ndaw demi 500 da nga wara yok def dimi bébé toi aussi ñun ci loolu lañ toll fama da melni non fama est ce que mu ngi fi non demal nga xol parce que man dama don sang quoi dama don sang quoi peut-être que mu ngi salle bi mom ngay sét wa demal rek comme fana la ba xaw dem ñew dal do yaax legi yow duga geer la comme fana la sortu ta mais way te yaay mi liku joge nday etiopi ko wa boy bobu nga yobbu ko lambu ja deg tan la koy geewal wa mais gis nga mena geer gu ya xoraw geewal mom nga ya gëna ay fess wa gis nga du yom mais xolal birik ñota 3 brik mu ngi ni 3 brik na ko solo beug na xol nga géré intérim bép fu mu ni ma wacc terrain bi yëngal gëssam ñu dem sa xel na dal yow daan nga bo nop fu mu ni gëna la dara sa xel bi wañal nak entraînement ba bëgguma cionno paré do xam njir ñu galak bu lox dara instant mom li mo xon doyna sama xel dama dem teud daaj dematuma ci ben mara dewuma fenn village sax duma fa dem comprendre rek mu dal jeex na tak mo do ya gëna c'est 5 wow wa ci sa grabu yagne ma ñap sa way ci ya may damu wa me fer nak man sa domi eh damay teggal de way den nak amna ay ko sa bo non bu bu ma eh domi bari jangal bari yag yag def na la ñam dina ko jagg nak way ba xaw nga ma tax man dama ko xol mais tanki sos wa gis nga mais nak bu do def fi fi ta ko mo bo ay ma tan ci ta ko nak wañi saasu gi nak galaaj bugu lamay sax sey way nak ay galaj bugul sey xamna lumay sey degluma rek xamna mbeuri bay sey galaj bugul sey diko man mi re xol dama am ño xam dañ may surveiller ma gëna xam pour mu rëcc sax problème la wara go ci rek so wara war nga ko de ah war nga ko nak xal bu ma re tan ah war lek way war nga ko nak lan lay do diko war non man mbeuri lay ci xabal war le nampo ci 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 rek may wacc na de yow bandi nga waxal la way waxal wacc nga ko wacc ma fi xama ci rek ñow nak mo lo yow xana du sa dom basi ngay nek ma di yo fa nga xol pomami
kon nak ba xaliss bi ni mu tollu nga xamne non la ndax 2500 bari wu dama gisul khalifa yow gis nga bo wote sal ba nga wote ñet nit ñaar nit buñ joggé sal ba fess illah illallah man nak tay la war ci ba jël ba di mais yow dina jog say affaire de lay sangu wa yeye dofé nga naaj de wa wé dofé na naaj xamu ñu may lu sét surtout sen ko ndebu xamna mu gëna tang dafa tang nga jox mako dama koy saisir quand même am kuma jappalé ci combat dem door mu daanu lolou ngay dafa yomb ci man diñ ko door mu daanu mais nopil na nopil yo xam nga sama cool père nga dama bëgg né xolé sey rétam dongu la bëgg gis sey mou wa gis nga jeexna yo on est ensemble ñofa xaaruma ñoo yangas ya yag na kelaw kelaw wala ma duggu ci tanki non non grind may ma dara wa taw grind deug deug grind ki jër ah yag na sem sang ki du leg la mu nak ta di ngandé mu nan ay sew 5 sew 5 billa hi wala hi watala ki buñ ko yenu rek jëmbat ko rek yalna de manay change 3 millions carama ñew wos abdoufal ñu dem ko ñoo faama nak saaso ko fofu nak ma badare fi abdoufal badare fi ñu patti bi commencé nak c'est intéressant manay sans dela tek fa kenen lay def sans e wa bon re djel kenen tek ko fa mo ñu tek lepp ci souf ah dagal digeunte bi mu jeex tak kon soirée tax relation mi nek topew ma la li de mais tam pour lan gamay tek ci fima doon ba pare dima dindi dima difa tek kenen c'est pas normal boko na re def rek ñu arrêter relation bi xol na jeex legui nay neex ah lolo tax kon nga bëggum bulen konito Nekulandam dara takul bule konyito bule konyito isawaji nekulandam tal takul bule konyito rasa songi bax ba legui nak dërëm dama jot dara darul la nam la naka war yow may ni rek soone ana seet sutural nako ba son xol famuy genn rek liyal la ci dal hmm do am ben design bu ndaw bu ci ne design te yama ci doy xamna gis na wa fuk fuk bi dal la bëgg nga rak stil mako nit lo ma ñafal ci kaw non da naka lo ci tap rek ma dem ndax ci lay jëlé yow li ko ko ñewon ya ko ñewon à l'époque musuma ka ñew mu yeen li goora moko ñewon ñew goora la ya dag ma xamé ñew li goora mo ko ñew seen gën ta kon moko ñewon du goora mu lu bay bo sulé tubey doxot ka doxot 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 bu mu fakk nga indil mako way nu ma kay sanké doxot mom nang ka tam bay doxot gi bo yobbu wat ko ci goora mu ñewal lo dé ko ni nga may def ah tane bi goora ka ñewon té do ko joxat goora mu ñewal lako way yow man sama and ak yow man ban jarign la ma amal ngay ñew ma lay xétal dama jël juste tok dama la soxla bal wax ji ci 16 dugul ko fofu ma ko ñu jigen wala waaw man sama and be ak yow adu démerdé la rek du neex sama and ak yow adu and démerdé la rek ñewul ni rek and démerdé la rek dugul ak fu mu jugé won rek and démerdé la parce que gis nga nit boy and ak mom day am lum la jarign te pourtant mang lay publicité nak bu publicité ne yalla ni yaangi dami lu tocc ci dekk bi mang lan koy wax legui alma pousso ak wagn bi ma do dooro ko sans bo xalma la ma meun rapporter homme homme ya ñak ñom ko do ñewal na bu ko xamanteni da ka sol baat ba def li ma da fi ray nit de wa manu ray la luma neex la manu ray la ay news mom ding ko am news nak mo ngi way ñew news la soxla ah waaw entrée wa jank man di musa moma sonal
mom day ñew te du oté Fatuma tara ñi bakata yow de ya Moussa yi ni mom kenn du gut kenn du xaj seen digënté géré len ko rek ma ngi fi dama am gan gisoo ma ni wa yow chek ga niou mala sax way ni yaay ci jamm tante yalla may ñew di plané dig da dag may tepp di ñew du wax lolu di ñew te duma la yegg gis gis jomom bi rek ah ki nga xamne dama ko bëgg ni ngeen ko japp fofu la wa gis nga wa doon day man ma ngi ci biir sam papa dama yonté dama yakamti et bi leg mu jox ma ngi ñew gisoo dama am gan bu démé ma ñew waxtaan leen ma ngi ñew ci kanam mu tout rek mo ma acci mo li wa ba lolu bu dé nak ma solo kay ñewal mbir amna dé mbiru lan ba jamm la rek xal dug na ci kër gi dé xaliss alhamdulillahi rabbil alamin 300000 3 millions luma la waxone ay way tek nañu tek na ngay wadé tek luma la waxone wa waxon nga mako dé waxon na la bu tek du wa wa sama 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 la xalé jaar ñew ci man alhamdulillah 3 millions dug ci kër ay way tek na ma way xam nga takko takko faram bi mbeur la da am combat ah dina fi 3 millions ko muto koy xarf xuba alhamdulillah koku dañ ci dox dañ ci dox koku dañ ci dox dox ki xamou numuy démé garab go rombu witel indi muy ni mak lor lo for dina may indi jambal jambal bu nay vert yi zone yi ñuul tan xola outal fos ndax mbe dañu bëgg lu xéñ deug la outal bu xéñ waaw ba param diko ëw ba lo rombu ëwul non lay def ay morso yu ëwul ak jëm ci oudé mu ëwul la lon lay def sax duko tépp diko vérifier duko tépp mo ma la bëgg bu ko solo dal na def ni dajj ci kaw ne modlo ciëm ma la ko wax lol lañu def lol lañu def bo paré nak waw na jox wéccé nga dem ci ki ci xam nga sa jangu suutu sa jangu suutu waw waw ñu do waram lañu jangu ñu li jang am mental ay kuti lañ écoute ay xajj bañu jang ñu jëm ñoo jang ay baka bo la ay wagalé waw wagagi nak ñu bari xamuñu ko xamuñu ba des fois bo taxor ma démé jang ak ñaan imam ma ñew te ñoo jital pa bi marok ay bi ngeen ma jitalé gis lu bon ma dar lé ay sar yu bon wala do waram la ndey ko la nax ya bu gëna pon nak non man xamna lool man valider na lool bu yag valider ko baxuma baxo do wé ram ngay def fu ko defé gis nga yow li nga bëgg wax ni say mbir léragul parce que jël keneen tek ko fa mën nga fa sax tek jigen diko doxaan mais walum tikey mën nga fa tek goor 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 dafa mëna gérer lool man lima lay défaral dila ko mënal keneen mënalu lako gis nga boma bayyi duñ ko recc regretté ko la bëgg hein bëggante nañ walum tikey ñu xol keneen kuñ fa tek man mën na fa tek goor nañ jël bëggante bi lepp taxañ ko tek ko ne ah mu jeex tak ah waaw oral talibé ou papier marabou rek mu bindal nu big fodeur rek ay kalbu nak ay bibi wat ay ay khimarun khimarun nak kayfa huna kayfa hi xola ay jamalun ay jamalun ay jalba jalba xam moy lan moy lan jar goj jar goj yo da for lo rombe da for dina ko indi ay dina ko ay lu ra neex ay jamalatun jamalatun dina ko indi khadirun ay khadirun nak ay khadirun moy jeun tout lepp kay wax tout yo lo for rek lo for rek na ombre ni deuguer nak lol lay def legui nak lu ñuul nak na bari ay façon bu ko defé yi ñu nako 200000 yi 300000 yi 400000 ay way tek na lu way tek tek na yaay waay tek fu mëni xali ñu may loxo xaj bu re mu ngi ci loxo te sa tek ci ci loxo la warona jaar ngay ñoo ci man maam maam ñu def man ndaysan ñu man kay xamna na mom bo amé rek mel na ni amna amna kay tambalé sencé tambalé sencé mbeur mi nan ko def non ko def non ñaf koy galaj bu mu ñu dum mom nak la ci comble la la muy wuti feulé nak ci lamb jo mom moko xam na jemo dolem ju bari gis nga galaj amna de mais bo amul dole bo demé fé dina lu ñuus ay pes ba nga xat aduna tukki na sama ñuul ci lol de moy yow voilà man bi sama neeku ba nak ñu dem doxane ji amul problème ñu tambalé feug ci xalé 3 millions mo mën ci jir suñu yetto yap yi ci labal xalé ji tar tar commencé ru wala ta taw gaay ru Allo Ousmane. Ousmane nga ci biir. Man bi mu ne Ousmane sama fit bi. Dene recc. Sa fit bi reccagul. Mu ngi ci biir daal di la xaar. Heureusement ba nga ko defare xam nga da nga nante. Man rek dama ci bok. Wuy ma. Dama bëgg nga tegal ma lu set wécc. Ragaluma lolu. Yow da bu dugg ci sar bi. Fekk ma fa rek. Ne ma borom kër gaa ngi ñëw. Pour lool rek. Na sa xol sedd. Dara bu génné ñu paajo. Waaw. Kay dëgg du neex. Kon ci kanam ma ngay xaar. Mang koy xel yu sedd sax mu naan.
lu problème ki indi la ki na diwu sangu nan ko yu am problème mom lolou lolou dina ko def na sangu diwu la problème dina indi yimuy tak indi la yimuy nan ak yimuy sango boko jaxé sa baxna mom dal lu ci nan baxna lu mu nan baxna lu mu sango baxna mom dal dem rek na dem voilà na dem rek te li salam aleikum salaam salaam boy na nga def alhamdullilah ñong sante yalla baax baax dajona la gis papa ama musa gis bama gëjë gis dajona la gis yag na mais aji aji genn bu yag genn bu yag dem aji gëjon na ko ci yag na mais jamono bi may football newetan yang football be leg ki amul deglo de deggal lu mu la wax de legi professionnel la pro bon professionnel ma ngi football ci club bu mag en France yehe waxon mo mel man bon club la bon club la man xamna fo non ma ngi Marseille fi lekay ngi ñom way xawna fa yag tout rek ma sangu len da la mu na wax sa bo xeyet el dem sport xala dum tol ni ya ngi mel kuy sango ndoxu mat deggal non lolu zati ci a farsa nak tabakul jong mo baye ko te def mako sama yef mais dina la wax len nita ngi dox di kalang kalang mais bis buñ ko tegon tok exposer xolum lamay wax ken xamuko degal li da nga jonge nak non sama xol baangi ñurum ñaram ci yef non xol waruma lay geje gis yow xam nga lolu ba pare mais da ngay sel dekk biñu wax raw raw fofu la tok di la xaar degal li non bëgg bëgg na la ko fuk wa fama tank sam nga ba gene ma ni de dama doon defaru rek yaama gëna xam ah len de xamal na la ko borom kër gaay xéeli xéeli daw di ñom na ñew fekk ma fi ah yo may sa wax wa parce que dafa bëgge ti man musuma ko yoral 100 francs la lay reejji reejji na ñew ma ngoy xaar wa baxna jël say mat way de man pare na dem am ko ko yaa mu yaa mu ko del lo non ya ko mo ya ko wa ma hele ba dege ne ci keur gi nga bok ah naka jek yee professionnel la taf ki moy tak ki gore ki taf yi gënon duggal na ñoy bëgg rek da ma sa wa ayo bag nga di ay ma sha Allah way ba ma dem rek boy yow ba ma dem rek bu dem yow dom am problème ba ma dem way dom bu dem yow ñu lañu foré sa dom la sa problème bo ñun ay fën kat lañu mag yi dañu dur rek defet grawul papa grawul wa ñëw nga ñuul mako do tok boy aji amul benen farde la ngay neewon yow da nga deuguer bop yow da nga gaw yow da nga dof boy bi dama jégué France nabi dima xéñ mais yow da nga con yow mi ya dof yow katou italien ak yépp ak may dugg boy bi Abdou Fall da nga lu dégglu ki day fin ki du jour ki mo xolé nu deug wona deug ki du jour jour la yow boy bi gisou tanki nu mu taxawé boy way boy ma yago sétan ki xamou na dessiné giñ na ko gis nak xana dama por yene ko te jënd sen tanki non lay def ki lu dara day fay way day ki day fin yow dara wax yow bay sa jikko gi jour la jour la yow sék da ngay xañ sék da yow da nga neex yobbu man dina baye and ak yow may ma la ñëk baye mais buñu démé nak ci boy man ma ñëk samp de baye mu duggo ko man ñëk samp yow jaga nga rek man da nga gëna sampal boy noy reew wi da nga xam ne da nga neex moy sama deuxième tour bu fekkon da nga jang école dama nan yow ñi laar nga chaque jour da ngay redoubler rek boy do télé charge wat application yu bess yi xew ñan application li kin do reto ko boy man ak yow suma digënté ak yow ma la bëggal sama bop ta yalla tax ñuy doxal man ak yow yag nañ duñ tay
sama relation man ak yow do ay gis la bëgg la ak yow non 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 xam fa la doore fofu papa yaay dom kon du tay dembu la ñaata yoon lañ dem soirée may sacc ginaar jaay ko ñoo jox la xaaliss bi kon tay bu mu bëgge door day melni ay lebeuk lepom kam lu mu bëgg nga xam ko gënal sa affaire ñak fayre yi nga nek sama xol ya ko mom yow la ko jox lima am pour yow la tawuma ci papa ndjay ciopé mais len la bëgg nga xam ko nga si ti sé ka ti ne sé pas ti saura mais si ti ne sé pas ka ti ne sé pas ti saura jamais et quand tu sais faire le savoir comme ça avec nak ko dim mo top nak buma sa ci wi bébé yaangi wax rek dama wax billahi mo rous xam nga rek dama sonu ci ñaan bi mu so fekke fu ñu rousé rous na nak xolo yow sama lingueur nga buma la gisé sama xol day lèr te ci bir ma nga plein de lumière dekkal ni yaa sama xol bitna e kay ni ngay jay ni ñaan xoy naan bitna ni dama rousol te rous sama wax ki taxaw fi di xawa xana fa ki so do meela sa beuy lepp bi damay jappale nak da lay jappale wa mo sen pa bi duug ci moma jaaxal nga yag di Thank you.